Sénégal maa ngi lay siyaar kasi nekk Madina Thiaw ma ñëw def vidéo ba gaaw a gaaw si attaque bi nga xamante ne attaqué nañ ko sa Cheikh Bara fële si Daaru Muxti ak ki Mara Niass ñu tudd si kenn jarul sax may tudd tur bi li ma mën a wax rek moo la am na laa xamante ne sax yi fi ñàkk fayda la loolu opposition bi ñoo ko waroon a def ay attaqué ay convoi loolu ñu opposition bi ñoo ko waroon a def mais pas que nekk si pouvoir bi loolu day wane seen ak jëllu waaw loolu dala wane seen ak daanu si suuf te wallaahi noonu lay demee daanu bu bon ngeen di am daanu bu ñaaw yéen bu ngeen demee ba opposition bi yéen ñi nekk parti au pouvoir ngeen dem di attaquer opposition bi ndax parce que dañuy def seen caravane loolu dellu ginnaaw la ak défaite anticipée yow nit ki mais ku nekk am na droit def sa caravane wala yow dafa yaakaar ne yow yaa moom Daaru Muxti ba woon ak léegi bokkul léegi ña fa nekk ku si mel ni ñoomin Mor bokk saa yëg fi ñu yóbbu Daaru Muxti ba jiital Ousmane Sonko Daaru Muxti tegaat si yoon loolu amaana moo la naqari ba ñuy ñëw dugg fa la def caravane nga di leen attaqué est-ce que loolu yoon la est-ce que loolu yoon la rek Cheikh Bara jotewul ak yow dara Mara Niass jotewul ak yow dara ndax ñëw pour campagne am na si droit comme yow ni nga amee droit campagne te pourtant doo candidat nekk leen ay nit te gëm yàlla nguur day jeex yow nekkoon naal fële beneen parti bi nga jóge foofu ñëw fii boobu tey yaa ngay voyager tey ba gisee mu neex nga dem fële yii nga xamante ne ay jeunes leen jub dëggu bëgg teg Sénégal si raay nekkoon faa xamante ne si banxaasu état di fa liggéey nekk fa ak seen njub ba ñëpp xam leen ñooñu soxla réew mi ñu leen jàppale ngeen leen kenn du leen jàppale ba di leen attaqué nekk leen ay nit te ngeen tranquille moomu leen ñu de te ëpp leen ñu doole ëpp leen ñu mbooloo voilà